رمضان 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 يا حبيبي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen nuyu ci nuyoo bi gën a tedd te mooy nuyoo islam, nuyoo bi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala teralee na ko ñi nga xam ne ñooy waa aljanna te mooy ñi nga xam ne ñoo ñu baax ni te mooy assalaam. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi seetaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy amal liggéey bi di leen sant bu baax di leen ndokkeel ci liggéey bu tedd bi di leen ci gën a encouragé. ñu amoon rek benn mawduu bu ñu joxoon boo xam ne dañ ko waroon a traité te mu jëmoon ci li nga xamante ni jullit ñi taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am wala am nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yahudi mooy mawqifil muslimin diddal yahud wala diddal israiliyin mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy as-sahaayina ñoom jullit ñi nga xam ne ñooñu lañ war a jëflante ak ñoom. mu nekk nit ñoo xam ne tamit ñoom dañoo ñi nga xam ne ñoom la suñu borom di wax ahlul kitaabayn ñoom lañ ñoo ahlul kitaabayn ñaar lañ mooy ahlul kitaabayn ñooy chrétiens yi ñi nga xam ne ñoo féet ci waa Isa mooy as-salibiyuun wala Rum masihiyuun ak ñi nga xam ne ñoo féetewoo tawreet mooy injil ak tawreet mooy ahlul kitaabayn al injil wa tawreet waa Musa ak waa Isa te mooy yahudi. ñoom nag ñu nekk nit ñoo xam ne ñu am taarix lañ wala seenu taarix luñ bind la ci jamono yëpp ndax ñoom seen xissa siiw na lool ci jamono njëkk yi ndax ñoom da mel ne ñoom ak muslimoon yi wala ñoom ak xeet yi sallam ñoo bokk même fu ñu soxe ko te mooy ci sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ñoom fa lañ jóge ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yahudi. ñu nekk nit ñoo xam ne ñu xam nañ lool ci wàllu ak wor ak jikko ji baaxut ñoom danañ ci xam waaye ànd loolu lépp suñu borom daa digle ñu am nañu war a jëflante ak ñoom ndax wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum. ñoom gëm nañ Moussa gëm li nga xamante ni daal di sellal li julli ñu sellal te mooy alxaram Makka sellal baytul maqdis sellal lépp la julli ñu sellal kon ñoom am na fu ñu nekk ay mbokk kon tamit war naa am nañu jëfante ñoom waaye ñu nekk nit ñoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ci kaw taarix albashariya ci suuf si ñoom ñooy umma bi nga xam ne ñoom lañ gën a xam ci wàllu ak wor ak ci jëflante nit ñi ñu baw mooy wor ak génn ci ab misaaq ñu teg dara ñu daal di koy jéggi. ñu nekk ñoo xam ne dañoo war a jàngee ci ñoom li ñu war a jëflante ñoom comme li nga xam ne ñoom la saxaaba yi wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ni ñu jëflante woon ak ñoom ci jamono yi nga xam ne ñoom fekkante na ñoom ci madinatu rasul mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka gàddaay dem Madina ñoom dafa fekkante ñoom ca dëkk ba mooy dafa fekk ay kuréel dafa fekk al ansar te mooy ñu ko dimbali fat ko fekk fa tamit ñeneen ñoo xam ne ay yahud lañ ñoom dugguñ ci diina ji sax waaye yonent bi teg ak ñoom ab benn misaaq boo xam ne ci la ñuy dox misaaq boo xam ne ñoom yéen sax dane ñaari kuréel yi dañuy dimbalante képp koo xam ne nar naa ñëw jalgati beneen kuréel dañuy ànd ñoom daal di leen dimbali waaye ñoom seen kóllëre googu saxuñ ci daanaka ab diir lañ toog daal di koy fecc. bokk na ci kuréel yooyu banu Nadir banu Qaynuqa banu Qurayza mu nekk ñoo xam ne ñoom dañoo jëflante ànd gi ñu ànd ak arab yi dem ba dëkkaale ak ñoom moo tax ñu mel ne ay arab lañ seen tur yi sax dafa mujj nekk turi arab dañoo dëkkaale woon arab yi loolu taxoo ak ñoom ngir yow noonu ba xam ne da mujj mel na arab ba dem na bay musaaxara ak arab yi nga xam ne seeni askan day duggante loolu arab yi waaye teewul ñoom seenu jinsiya dañ kaa wattu moo ñoom bokk ci ay yahud nekk ci dina yahud ñoom dañ kaa ndamoo ci kaw arab yi daal leen di xeeb di la wax ñu leen gën ñu ahlu kitaab ba yonent bi ñëwee ñoo xam ne kii nii ab yonent la gis nañ ko seen téere waaye iñaane dañ ko iñaane ñoom dañoo jàpp ne bu ñëw ci ñoom la bàyyi ko ñoom moo tax ñoom dañu woon bu ñëwee dañuy ànd ak moom rey leen xatlan dañ leen rey comme ñu rey ko ñaar dañ leen ko rey daal waaye yàlla dogal yonent boobu bàyyi ko ci arab yi ñu iñaane leen ko loolu ñoo gën a xam ne dëgg la de waaye ñoom teewul ñoom iñaane gi ñu ko iñaane moo tax ñu sax seen diine ba tey ñoom yahudi ñokk ñoo xam ne tamit yonent bi jëflante nañu ak ñoom mooy ci jëflante ba boobu mooy daf bind nañu am misaaq ne nañ dimbalante ci dëgg waaye ñoom dañoo fecc kóllëre ga ndax ñoom
yëfari Màkka bi nga xamante ni ñëw nañ bëgg a song Madina ci ghazwat Xandaq waa Banu Qurayza ñoo ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom song dal ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom bu fekkoon dañ ko ñàkk dimbali sax waaye dana tene waaye ñoom dañoo ànd ak yëfari si boppam daal di dal ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñoom aw xeet lañ woo xam daal dégg nañ dayoo moo tax benn kuñ naan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon benn soxna soo xam ne nii ci ñoom la bokkoon kuñ naan Safiya bintu Hayy ibnu Akhtab soxnaam la waaye ci moom ci yahudi la bokkoon baayam ab yahud la borom ko tamit ab yahud la moom mi ngi nettali benn xisa naan man sama baay ak sama baay tax dañu maa bëggoon lool ba xam ne ñoom dañu maa daan gën leen si seen doom yëpp waaye Yonent bi sallam bi ma ñëwee Madina daal di wàcc ci Quba ci Banu Amr ibn Awf ba mu wàccee foofu nee na Hayy sama baay moom di Hayy ibn Akhtab dañ mook sama baay tax di Abu Yasir ibn Akhtab dañuy ñëw ci waxtu suba ànd ak daal di ñëw dugg daal di ñëw fekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog fa ba waxtu ghurubi shams ba waxtu jant bi soog di génn li ba ñëwee daal dañoo xaw a yëg seen bopp ak doye di ak yooyu ak taayal yooyu bañ leen laajee léegi maam jëmmi nee na moom Safiya ne ma dégg sama baay tax ko ab Yaasir di ko wax naan ko di wax sama baay naan ko ndax moom la naan ko ahuwahu ndax moom mooy Yonent bi nga xam si moom mën daan dégg ci moom daan gis suñu téere yi tamay Tawreet mu ne ko moom la kay mu ne ko yow noonu nar a jëflanteeg moom mu ne ko noonu ko li fekk maa ngi dund loolu laa nar a jëflanteeg kon ñoom li nga xam ñoom ca Gëdër ak iñaan ak xeq gi nga xam daanaka dencal Yonent ñoom yahudi ñoo ko ñoo xam ne tamit ñoom ñoo dañoo jug tey mooy li nga xam ne moo xew léegi daal di tasallut daal di songu ñi nga xam ne ñoom ñooy Palestine mooy Baytul Maqdis daal di koy song pour bëgg koo équiper ñoom soxa yi ne yooyu ñoom yahudi jug pour bëgg koo équipé te loolu nag jullit ñi waruñu ko seetaan ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane al muslimu axul muslim la yuslimu wala yuslimu ay la yuslimu ila adu waru koo jëbal am noonu bu gisee ñu koy tooñ ci loolu da kaa war dimbal ndax daa bokk si xuququl muslim mooy nusratul mazlum te ñoom waa dëkk boobu dañ leen a tooñ di rey seen i doom di rey seen i jigéen di bombardé di jalgati mu nekk loo xam tamit loolu mu nekk loo xam ne luñ war a bàyyi xel la luñ war a metti lu la doon sax mënuñ koo dindi mënuñ koo dindi ci suñu loxo moo tax ñoom bokk na ci seen xëdru googu ñu daan def mooy Aïcha dafa daan ne Yonent bi bi mu jógee ci ghazwat Xandaq ba ñëw nee na daa dellu pour bëgg a teg ngànnaayam pour bëgg a dallu nee na Jibril fekk ko fa muy sangoo muy daan na ko dangaa wéer si ngànnaay ne ko malaaka di wéeruguñ seen i ngànnaay moom dana ko jugal nga dem ci ñeneen mooy warkat yooyu te mooy waa Banu Qurayza ndax ñoom ba ahzaab bi ba dajale pour bëgg a dal ci kaw Madina ñoo waroon dimbali Yonent waaye dimbaluñ ko waaye dañoo ànd ak yéefar yi dal ci kaw Yonent léegi Jibril ñëw naan ko ñoom fi loolu da leen a war a àtte léegi Yonent bi ci la woote daan ne képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc mu julee takkusaan fu dul ca Banu Qurayza léegi Yonent bi jubli seen i tata yooyu nag seen xalan yooyu pour seen xilaan yi pour bëgg leen a sonk dal seen kaw léegi yéen santara bi mu leen dikkalee moom Aïcha ne yéen santara bi mu leen dikkalee da leen a gaw fukki guddi ak juróom la leen gaw ne bi mu leen gawee bi leen encerclé ba affaire yi tar ci ñoom xam ne dund bi métti na amuñ luñ dundee ci biir léegi après ñu léegi dañuy wàcc ci kaw àtte bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi ba ñu wàccee ci ko àtte bi Yonent sallam daal léegi waa Awsu naan ko comme ni nga xamante ni ñoom nga joxe woon amaan suñu xolofaa yi ñi nga xam ne ñoom ñoo Banu Qaynuqa ndax ñoo nekkoon suñu xarit yi mbokk yi di Xasraj kon ñoom comme ñu ngi leen joxe xam nga ñoom Abdullah ibn Ubay moo ñëwoon naan ko baal leen ndax soo leen mayee danaa leen kii soo leen mooy daal du ma la bàyyi seen sax nag fexe may ne daan ko waaye léegi mënu maa dëkk ñu Madina léegi ñu génn dem ci Sham bu dee ñii nag ñoom bañ waxee Yonent bi ne ko léegi ñu dañoo bëgg nga bañ leen rey léegi daa leen bàyyi noonu léegi daa leen bàyyi waaye ñu génn leen Madina Yonent bi daa daan ne ndax gërëm loo ngeen àttab kenn ci yéen koo xam ne day bokk ci yéen ñu ne ko waaw ñu ne yéen sax daan Saad laa bëgg mu àtte leen Saad laay joxe pour mu àtte leen léegi Saad fekk moom daa amoon Saad ibn Muaz moo nekkoon seen jiit ñëw daa ne leen ñoom ñi seen àtte ñoom Banu Qurayza seen àtte mooy àtte bi nga xam ne wala àtte ñoom daan ne sama àtte du may wéy ci
ci muhaajir ne di wéy ci lansaar di wéy ci côté bi mooy yéen saa lay wax waaw yéen boobu ñaan ko waaw ba ci man sax yéen saa daan ko ba ci man sax léegi mu àtte daani leen nañu ay seen góor ñëpp jàpp seen jigéen ñi ak seen i gone yi léegi bi mu waxee loolu yéen saa daan ko lii mooy àtte bi nga xam ne yàlla àtte na ko ci ñoom ca kaw asamaan sa mu nekk loo xam ne si lu ñu war a jànge la mooy ñoom jëflante gi nga xam ne war nañ kaa jëflante ñoom ak taxawaay bi nga xam ne jullit ñi war nañ kaa am ci li nga xam ne moo xew léegi te mooy mooy ixtilaaf bi nga xam ne ñoom def nañ ko bëgg a song Palestine di jalgati suñu mbokk jullit yooyu fa nekk mu nekk loo xam ne si nit ñi jullit ñi waruñ ko seetaan ndax comme ni nga ko waxee ci ginnaaw sànq rek laa yus mu te daa bokk ci àq jullit bi mu daal di dimbali ki nga xam ne moom mooy mazlum ndax ñoom yahudi dañoo nekk ñoo xam ne dañoo nekk ñoo xam ne amuñu yërmande te it waa ay warkat lañ comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan rek di leen merale naan walan tarda anka yahuudu wala nasaara hattaa tattabi'a millatahum dañoo mën a jëlgati fa daan ne fa imma am fu waxee naan fa imma taxafannahum fil harbi fa sharrid bihim min xalfahum ñoom ay nit la ñoo xam daal war daal ñoom ñoo ko dàq ndax alladina mooy wax ci aay bi naan alladina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra wa hum laa yattaqun ar boo kóllërante ak ñoom rek ñoom dañuy daal di fecc ci sa kóllëre gi nga xamante ni ñoom moom nga seq na ñoom comme ni ko waa Banu Qurayza defee woon rek te jamono njëkkee kon mu nekk loo xam ne tamit lu gën a jar a bàyyi xel la ñoom ngir ñoom yahudi yi noonu daal di ne gën a watu bu baax ndax bokk na ci li mën a jàngee ci Banu Qurayza yéen sax at ñoom ba tey ulama xadis ak siira yi ci xisa Banu Qurayza boobu ci lañu àtte woowu daan ne ki nga xam ne ni daa naqdu la kooku daa war ci ñoom ñu daal di xeex ak moom kon jamono ji li xew ci dëkk bu sell boobu te mooy Gaza ñoom tamit li war ci ñoom comme que ñoom dañoo wax daan ne dañoo def ak hudna ak ñoom solo ñoom ñu bañ leen a wóolu ndax yahudi yi dañoo nekk ahlul gadr ñu wóolu leen a wóolu fi mu toll nii ndax xamuñ ñoom fu ñu leen déclaré mën naa am sax seen sulh googu ñuy woote wonoon ay pexe la yi ñu ràbb pour mën a am yeneen yu ñu mën a defaat suuf moo tax ñoom fi mu toll nii waruñu leen a wóolu war nañoo fexe ba nga xam te ni war nañoo jël seen ixtiyaar daal comme ni ko yéen daan defee yéen de ñoom daan leen watan daal watandi bu baax kon xam naa ñuy gën a ñaan mbokk yi rek ñu gën a mën a taxaw xadiya Filastiin yi boobu di te gën a mën a dimbali suñ mbokk yooyu dimbali leen baax ci metti lu sax doon sax li nga xam ne maam mënuñ koo def ci suñuy loxo sax mënuñ ko def si laam yi buñ ko mën def si laam yi mën nañ ko def si ñuy xol comme ni ñu ko yéen def jàngale ci xadis man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman kon ñun mooy at-ta'allum bil qalb loolu moom dafa war ci bépp jullit doon sax mënoo wala loolu moom dafa war doon yow fekkee ab jullit nga di woote woon yow yaa ngi ci dina yéen sans loolu daa war ci yow mooy nga mettu loolu noonu am ci Palestine ak tamit di leen ñaanal ñu bañ a fàtte loolu di leen ñaanal di ñaan suñu Boroom subhanahu wa ta'ala daal leen dimbali dàq noonu yooyu noonu di tàggatoo foofu rek di leen jéglu baax ci kàddu yi ak di jéglu baax ci ñàkk a mën a wax gi ñàkk a mën a jotale gi ñàkk jotale wax ji di leen jéglu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu رمضان